أنك بعد من سيارتي إن المحب لمن يأوى سوار إليك خطبت من قولي ومن عملي ومن جميل سي خطب كنت أختار وجعت وجهي إليك اليوم ملتمسا من تجاوز أما أبصار قلبي سنينا كسب سلمة كده في المكان بانجا بانجا وجعت وجهي إليك اليوم مرتديا تولي لديك كمان عدو من سار حبيبي فلك يا وابو يا مالكي تولي لديك كمان بروي سوار بجاي موي سمان سادة خارب سمس تخارب وافز يخمار على نواي النوم كبغا تاكو باكر دولا تاكو باكر سيري سيري باكر برد دمانو على نواي النوم سيدنا يرى بزرون برنا عليا برنا نارو للقديم رسيم السرار دي لكن إذا لم يكن إذا في زوارو لكن طول لنا أين نوانا سرق لكن إذا أنا ولا تموت أسكار يكون لدي مونتابا مزربا لكن نوامي خليل البيرتار بالله بركة سيخمان راقل بتجي سكنا أين معك أجرنا نيجي مقولة سنساليو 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 أنا سبعي سنساليو سنساليو بلاي بركة سيخنا راقل بتجي سكنا ملنا معك أجرنا نيجي مقولة سنساليو لو كنت تسرع بسنتي الله ربنا man ki ma wàcce àdduna jëppal ma Serigne Saliou bisu yaay muy fi lay dale samay waxin ki lay dale samay jëfin ak barke Serigne Saliou loolu sant Yàlla war na noo moom ki mi mbir mu boole noo ci giiru bane Adama boole bi noo Serigne Saliou jàpp na woon suñ borom mu def nu mbaa ñu am borom ñuy root di jaay baat juróom te du ñu jox Serigne Saliou ay bay saal mbaa mu def ma ak gëlëm bu rëy bu jëm fi yem bu safaram fi ko bëgg di def di Serigne Saliou loolu waa Touba Parcelles nag sant Serigne Saliou ala soppay Serigne Saliou loolu sant Yàlla war na noo moom ki nu biir nu boole noo ci jiiru bani Adama boole ki noo Serigne Saliou jàpp na woon na sun borom mu def ma maanu am borom ñuy roon di jaay baal juróom ba dund di jox Serigne Saliou baata mu def ma ak gëlëm bu rëy bu dee fi yéen buy sa faram fi ko bu leen di teg di Serigne Saliou lu naan sant Yàlla mi hakim moom ngi li def ci yërmandeem ci xeetu mu sabar karim xaritu Baye Saliou Serigne Modou si nee na alfu salaatin wa salaam alayhi bil aadil kiram li fekk ya nekk naa di sopp Baye Saliou moo def nasaraan di weddi maanaam alxuraan ay Serigne Saliou maa ngi yoon muy jabaraan te kon ma réere Serigne Saliou moo dunu jullit nga dunu jëf-jëfi jullit sa gaa di ànd ak kii di sopp Baye Saliou sa jant man fii la dalee yàlla nu yàlla dimbali man man di dande ak gale ca dugg jëm ci Serigne Saliou xam naa ne sant ko soxla lottu nañ ci wóor na Yàlla rabbana xanaa da nga yëwee naan jaajëf Serigne Saliou Serigne Modou si nee na yàlla bi dali koy cofeel ci moom ko dali koy ngëneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma Saliou nga gudd fan te wér wér Serigne Saliou wala Serigne Saliou la woon Serigne Saliou murid yi maa ngi leen di woo jullit yi maa ngi leen di woo adduna bépp laa di woo ci benn kii ci Serigne Saliou kii woote mooy Ahmadou Sy sant Serigne Malick Bassir Sy doon Serigne Fadilou Sy muridu Serigne Saliou xajal nag sant ki tax nga jékki fii tata la wax te dugub yi te Yàlla tax gaa jëfe Serigne Saliou nga ma boole la ka sawar ci nga ma lool di ma defar
ma nodd fajal jaajëf Serigne Saliou billahi barke Seexuna saaba bi de ji sedd na sama ronko ñi topp naa ci sama xel bi kay sant Serigne Saliou sant ko moo di sant buur yàlla mi xam ne mooy ko foor xanaa ma sant buur na sant Serigne Saliou bul fa nit ñi ma lay limal man mu rek la koy defal mooy di jàll yi ma nekk lool ci daal Serigne Saliou bu xale la yu may gasal xool na lu bu sal jox na ay daal nga sol di dem Serigne Saliou mu jëme tàmbale ci biir gërëm te di la lim ci gërëm ndax yaa ma wax nag ba gaaw moom ci Serigne Saliou ana ma tuba parisel ku ma defa ko ba kan jiwa taxaw ma ke Serigne Saliou sant ko moo di sant buur yàlla mi xam ne mooy ko foor kon la ma jóg te sant buur te sant Serigne Saliou ay bay saal Serigne Saliou wooy borom jamono gaa ñi mag sant Seex Saliou wooy man mi tax tey nu am xéewal wooy gaa ñi nan sant Seex Saliou Seex Saliou gaa ñi nan sant Seex Saliou wooy man mi tax tey nu am xéewal wooy may danay say xulaan Xaadimu Seex Saliou ku ca jaar kon ki jaar xéewal wooy kay bi yaa jàngale jar ci diine daa ko wan gaañi lay ja jaloo wax ne sant nan Serigne Saliou sant nan Serigne Saliou sant nan ku sopp Serigne Saliou jógal màggal sant nan Serigne Saliou sant nan Serigne Saliou sëñ bu mel nii mu mel yóbbu loo maandu géej dëddu géej sàmm géej noppi gi teewu ko yeewu la jërëjëf way yooyu Serigne Mouhamadou Sy mii toog di sëtu Serigne Malick Bassine Sy moom moo way yooyu te way li mu doy waar xam nga li doy waar mooy la wax ci biir yaa tax ñu may woowee Serigne te man xamul kuy sama baay yaa tax ñu may fayale bon jaajëf sëñ Saliou xarit nii doy romb nit ñu jox ko ñaari junni wala ñeenti junni te kooku koy jox ko mu kii baayam te moo tax ñu koy fayale bon kon yàlla yàlla dolli jàmm suñu laaj yi na ma lay ñaanal sëñ Cheikh Gaye sama jëwriñ imam sëñ Maam Thierno sëñ Saliou Ndiaye yàlla nga gudd fan. man Mourtala Moussa dafa am si ñëw fekk xel comme ñu fay def ak cant sëñ Saliou mu baatare ma oro moo tax bi ma woowee ci yëf yi ne ma damaa bëgg nga dimbali ma la nga doon wax ñëw defal ma ko sëñ Ismaïla dama lay ziar moo tax lii mu doy waar bu ma xamee atu damaa ma sax nañ moom di sëñ Saliou xaarit na ma xam nga moom baat bi sama xaritam ki nga war a dem nee ma ko xaarit sëñ bi laa bëgg waaye danaa fexe mu mën a yow nooy fexe ba sëñ bi ubbi yow xanaa da ngaa dof luy sëñ bi ubbi nga ne dana ubbi man dana ubbi de lu ma defal tey parce que sëñ Saliou dana ubbi ñu ngi nii ma taxaw ci taatu tàndarma gi but bi damaa laaj lu def laa mel sa la jaamu kër ma sëñ bi waa laaj ab laaj yooyu ak saa gaxate noo ko daaje woon وجدت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه بجانب الأمان bismillah elay lu wér la wax daay bi nii mu ko wax rek la dem
daa jógee daa ko dos te bii nag si fekk sëñ bi fan. bisimilah salaamaaleykum bu ko defee fekk kees wala loolu ñëpp daal di si kees mu xaasaal. wallaahi. waaw waxtu yi daal waxtu wax nañ ne wasal ñëpp jàng foofu. wallaahi wallaahi ndeysaan. waaye mbokk yi ñëpp toog rek toogaay la ma xam lu mu mën a yitte ak ñu di ko wax waaye loolu nit kenn du ko wax dañuy toog di xool rek te jamono ji xam na xataay wax ne kenn ku war naa si la ma jóg ne sëñ bi ne ñëpp génn te ku yaakaar ne boo ko si wax yaa ko jiite mu ne ñi ñuy tegoon na prix bu ñu ko jiite te doo bunt bi ful bi de kon seen Mbàkke naas mi xam na baax ñëpp génn sëñ bi rek des ci kees ma delloo bunt bi mu jóg ñëw taxaw waaw ci bunt bi ma ne ko yow fooy jëm mu ne ma sëñ bi dana ubbi ndax dama moom laa soxla ma ne ko yow da ngaa dof wala lu la dara lu moom yow gis nga ni ñu génnee si kees rek mu daaj daa daaj rek nes tuuti sëñ bi ñëw ci di bopp bunt bi mu jàng ba noppi sëñ bi sa daw di lépp jàng si comme yi tëree mu ko wax topp li mu ndax ay njéen ndax bu soxla may boo naa de ni koy topp ni koy fonk lool wala ndogu si Mbàkke moom xaw ma mos ma ne ko yow lan ngay doy si mu ne ma damay jàng xasaay bëgg muy neex te ma am bay moo tax li nga yëkkati ñëpp jug mu gis say bis sa jàng lii de lu wér li ma wax lu wér maa ko dund ak yow ak sëriñ bi sa kees bi sëñ Mourou Badal yàlla na kàddu bi gën a gën sëñ Cheikh Mbacke billahi moo yoroon naaf naaw bu ma yoroon ay laaf damay naaw di wéy barke Serigne Saliou Mbacke kii Serigne Saliou da koo dénkoon ay magasin ni du ko duy ceeb dugub diw saabu Serigne bi di jël magasin bi di jël yëf yi di ko jox bindee fi suñu borom yi. te ma jabal yaa matal liggéey bi. ñu wax la ba dénk la yoon wi. melentaan yii di dox. te ma jabal yaa matal. am na bis boo xamante ni sëñ bi dafa demal demal ci Cheikh Mbacke moomee sëñ bi ku baax. ku baax waaw neex na. ñu toog si kees gi sëñ bi jóg sëñ bi jógee kees ndax it sëñ Saliou dafa mel ni ko ne ko lu ko jur daf ko doon neex ngir bëgg laa dimbale rek nag sëñ bi ne bëri boot loxo yi waa ko jublu keesu sëñ Mourou ba sëñ keesu foofu nii mu ne bëri jóg looy seet am ci ñaar yi moo eggale bii li may wax di ñàkk yi dégg ma tuuti ma eggale rek sëñ bi boot loxo yi sol ay kawas daal di waaxu mu gaaw daal di ñu ba toll buntu gerte foofu sëñ bi di jàkkaaroo gerte mu am laaj sëñ bi mel ni góor ba di jëm ne ma ana kooku ma ne ko man la Xaadim Njaay mu ne sa naaw Cheikh Mbacke mooy la soxla woon de daal fii ma toog gis melentaan di jàppante si dëkk bi rek de ma yëg ne dañoo xiif mu bëggoon pepp moo leen jox dañ jël kaar gi rek teg ko si bët rek waaw. keroog yow la sëñ bi tudd sa tur man bëgg a naaw bëgg a soog mu ne nit a daa baax mu di ko gaañ sa bopp. keroog sëñ bi daa dugal loxo bi si jibam daa di génne ab billet daal may jox ne ma boo génnee
nga dem jëndi ceeb yeneen kilo ëpp liibar nga ëmb ko waaye géej di naan maa yónni di moom waaw boo doon dem si bitik bi di jënd fu kilo ëpp liibar boo dikkee nga xool taatu bii bii sa naan kan moo gis nga xam ne ak këru ngeen taam la bu dul dara ñu si jàmm yàlla ak sax leen man de seen jotaay bi bëgg gi ma si bëgg gis gi ma leen di gis ak namm gi ma leen di namm kàddu yi ngeen fi yëkkati ku bëgg a jëriñu si sëñ Saliou bëgg a nekk modèle na jéem a jëfee seen kàddu yii ndax yéen si bi daan jox digal ngeen di wër daara yi di soññi gaañee yéen si bi daan tëjool si liggéey bi doon liggéey Sëriñ Tuubaa la leen tax dama ko waxaat ko ndax dama am lu ma xam si yéen seen yi liggéey seen dund képp maa mun a wàcc ci kaamil ne lépp liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen ko def ngeen am lu ko Sëriñ Saliou am nañ woo xamante ni sëriñ bi gërëm na leen guddi gërëm leen bëccëg moo tax yéen ñii fi dajee di jëmmi Sëriñ Saliou tax rek waaye na ngeen ànd te jëmmam ja rek tax am murit du nay ci jëmmam du nay si poosam ndax Sëriñ Saliou leen fi bàyyi ku jàpp mu dem ku jàppul mu dem kon nag li nga sax doon dara moo ëpp solo yow melokaan loo xam ne ku leen gis xemal ma mel ni yéen de man dama leen a naw ndax ñii daal man ku leen tax a jóge Touba la nga nekk dëgg la wasalaam. léegi imaam bi woon sama jëwriñ yu baax yu tëdd yii waaw. sëñ bi laaj maa ngi tuub dama jëlee micro bi ci tàggoog sama sago xam nga man damay jëkk saa rek nag taf ndax sëñ Saliou daf ñoo dimbali ñu. yow xam nga fii dañ ko xukk laayeen yi moom muy kilifa ku bëgg Sëriñ Tuubaa ab laayeen la waaye daa bëgg Sëriñ Tuubaa di ko fésal si internet yi yëpp moo tax mu dikk ànd koo gaay yi kon ñoo ngi leen siyaare dina jox sa wàccuwaay ki nga dendal Mbàkke la sant seeni maama ko àndee woon bisimilah. ñëw leen nañ ñëw. xam nga loo bëgg man laaj ma lu jëm ci man sooy moo ngi nii fii koo xam ne bëgg kaa delloo xel bopp bëri yàlla yi ku bëgg am soxna jaar ak Serigne Saliou ku bëgg a passeport visa ñëwal jox ma addi Serigne Saliou waaw man ngeen a jóg rek soxna yi nan jóg ku ko yorul nga fasaale ko. ku ko yorul dendal lambal ko nga yor nga indi ko sa jëmm sëñ bi jox ma addi fa pap bu gaaw ndax moom sadiq la ma ko matu qabibu dina wadiyate la ñëw iday addi Serigne Saliou la bëgg di gane ma ko jox ci sama ñoom yi góor yàlla yi ñëw leen ku yëg Serigne Saliou rek xam nga wax ma def nii sa xayma sëñ bi ba ma jàngee ba noppi daa yëkkati ma say risque dafa jox ma daal di dugal loxo ci poche bi génn xaalis jox ma xam nga yéen ñu leen jox bu opéré ngeen dem ci wàññi yow kat ñu ko wàññi waaye sa ndax bàyyi ko loolu muy buubu rek andi sëñ Tuubaa dama joxoon moom laa bëgg ñu làmb ma ko fii ma jox ko sama ñoom yi maam Thierno Birame maa ngi lay ziar bisimilah dañ ñëpp ñëw